ata arbitre sifflé waat na demi-finale ba ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat diggante Turbo bu Tivaouane ak Seul bu Ndaw ndeysaan bëri nañ fi bëri jëlee léegi ñoom ñaar Turbo Tivaouane moo ñëwoon ginnaaw en noir Seul bu Ndaw en rouge waaw waaw Turbo daw na jël ko waaw Turbo daw na jëlaat ko Turbo Seul bu Ndaw jeex na leer na ndeysaan Seul bu Ndaw daan na ko Seul bu Ndaw daan na Turbo waaw waaw ndeysaan champion la moom Seul bu Ndaw dafa nangu compétir Seul bu Ndaw en finale General TV, don't give me that.